وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا وَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَى كَثِيرٍ مِنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa maulana wa habibina Abul Qasim Muhammad wa ala ahli baytihi tayyibina tahirin wa ashabihi al-kiram ridwanullahi alaihim ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokki wa kul ja'al haqq wa zahaq al-batil innal batila kana zahuqa. Ñing leen di nuyu bu baax di leen ziyara di jital ci nuyu yu kilifa barab bi di Cheikh Babacar Diallo ak mbolam ñu koy jappale ci liggey bi Cheikh Jabrail Cheikh Tidiane ak Cheikh Ababakar ak Cheikh Bamba. Ñing leen di nuyu bu baax di leen ziyara di balu ak ñep rawati na suñu oustaz suñu asatiza suñu kilifa yi yalla ak ñu bokk ak ñom barab bi di leen bal ak di ñaan suñu borom defal ñu liñ soobo ci koor ge jamm ak salam may ñu aggalé ko non ci jamm ak salam kenn suñu bañ ko wuté kenn suñu baña manké ñu fekké ay at yi bare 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 febar wi nga xamne mom lañuy wax covid-19 suñu borom jëlé ko fi safara ko ci ñum gëna gaawé ci barka inna amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ñu fasiyene dikkat andak ak yeen ci darsu wuñ ci baaxoo di def fukki fan ak juroom yi ne ci téré bi nga xamne mom lañuy wax fiqhu sunna li shaykh sayyid as-sabiq rahimahullahu ta'ala fani yeb ñu doon jàngalé ci li nga xamne mom lañuy wax an-najasa muy téré bu am solo lool bo xamné borom ubbina buntu ijtihad gor gorluna ba lepp lo xamné dako ci wax rek insha Allah dina ko utal del way ci kitab Allah wa sunnat ar-rasul comme niko mbolé borom xam xam yi nga xamné ñu ci mazah bi doon défé tay ñu wara tambayé suñu dafa ci li nga xamné mom lañuy wax ayul adami ci paz manam safa 16 page 16 ak 17 ak 18 inshallah buñ ko tan bi maye ñu wara tambalé ci page 16 ci qayul adami wa bawluhu wa raji'uhu muy jangalé li nga xamné moy waccu doomu adama bi wala ay sawam manam tour ndoxam wala ay nefrem ay ganaw kërëm nena yi lan moy atem ci shariatu islamiyya mune wa najasatu hadhihi al-ashiya muttafaqun alayha illa annahu yu'fa an yasir al-qai wa yukhaffifu fi bawl as-sabi mune yi sen nekup sabe liñu deppo la ci borom xam xam yep ci lu sunna jangale ludul nak mom waccu tuti waccu dess nako jegalé manam waccu wo xamne taxuko bari waccu wo xamne taxuko bari mom def nako jegalé mune budé ci walu saw tamit wa yukhaffifu fi bawli sabi alladhi lam ya'kul at-ta'am fa yaktafa fi tadfirihi birrash li hadith umm qais radiyallahu anha mune budé saw xalé bi nga xamné tollo gut fu muy lekké ñam manam ci namp rek la tollu néna koku dinañ doylo fa yaktafa fi tadfirihi birrash dinañ doylo ci label absaw manam bu sawé ci ab yéré wala mu saw fenn rek dinañ doylo ci label ko ñu wiss ci ndox tuuti rek ngir hadithu umm qais radiyallahu anha annaha atat an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi ibnin laha lam yablu an ya'kula at-ta'am wa anna ibnaha zaaka bala fi hijri an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mune lan motax ñi istidlalo hadithu umm qais bi neena ndax umm qais musanna ganes yenenbi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam andak ben domam dom jo xamne tollogut famuy lekke ñam manam ci namp la tollu neena bañ ñewé ba gane ci yenenbi ba tok yenenbi fof xalé bi daadi saw ci mbub yenenbi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba xalé bi touré ndox ci mbub yenenbi dafa wote fa daa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi ma'in fanadahu ala thawbihi wa lam yaghsilhu aslan yenenbi dafa yonne rek ñu indil ko ndox mu wiss ko ci te rahasu ko manam duwolu ko ñubu ko ci ndox fot ko fete ko dedet way da ko wiss rek ndax lan xale bi tollogut fi nga xamne fofu lay lekke motax mu ne hadith bi mom lay istidlalo ci sawub xale manes nako wiss hadith bo xamne bo demé ci bukhari ak muslim ding ko ci fek muy muttafaqun alayhi benen hadith bi ñu istidlalo muy wan ali radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam
بول الغلام ينده عليه وبول الجارية يوصل جلنا امام علي رضي الله عنه من ينتي صلى الله عليه واله وسلم وهني ساوب خالد خالد غور ديس نكو ويتش ندخ مانام ديس ناتي ويتش ندخ رك واي ساوب خالد جيجين ديس ناتي ديس نكو رحس قال قتادة وهذا ما لم يطعما فإن تئما غسل بولهما كيما خامني موم لاني واخ قتادة رحمه الله رضي الله عنه نانا li nak bo gisee ñi wax ko fek ñom ñaar ñep tollo bu ñu fuñuy lekke ñam waye buñ tolle fi nga xamne fa lañuy lekke ñam neena su boba dañuy raxas seeni saw ñom ñaar ñep bu takke ci ab yere wala ci ab sagara wala ci lu mëna doon fo xamne julit bi da ci tok di jaamu yalla wala da koy sol mo xam bubbam la mo xam sagadam la kon liñ ci déggé dal moy xalé yi fek tollo bu ñu fuñuy lekke ñam seeni saw manes nako wiss waye buñ tolle fiñuy lekke ñam nak su boba nga xamne seen saw mëna am ben transformation bi ci nekk su boba dañuy raxas seeni saw bam set rawahu ahmad wa hadha lafzuhu imam ahmad mo solo hadith bi alfaz yi nga xamne mo ñew ci hadith bi ay alfazam la wa ashabus sunan illa an-nasa'i ak ñi nga xamne ñam lañuy wax ashabus sunan lele nga deg ñu ne la ñoy sihahu sitta wala sihahu tis'a ñu jublu ci bukhari muslim abi daud tirmidhi nasa'i ibn majah malik darimi ak ahmad radiyallahu anhum ajma'in ñom ñi ño genné hadith bi nga xamne mom lañ doon wax legi qala al hafiz fil fath imam al hafiz ibn hajar al asqalani wa hna ci fathul bari ci sanad bo xamne isnad sahih la summa inna nadha inna ma hadith bi tamit imam al hafiz indi nako ci fathul bari ci ni nga xamne non la ko abu qatada waxe ci ni nga xamne non la ko ali netale alayhi salam mune summa inna nadha inna ma yajzu ma dama sabi yaktasiru ala rida mune bo gisee nak ñu ne xale bi manam man nañu wiss ay sawam luñ ci jiblu moy bu de xale bi mu ngi gattañ lu ci namp dong manam tologu fi nga xamne fa lay lekke comme comme nga gattagne lu ci namp su boba koku bu touré ndox fenn ci barab manes nako wiss amma iza akala tam ala jahati taghyir fa innahu yajibu al-ghusl bila khilaf bu demé nak ba commencé lek ñam nga xamné ñam yi da ngay am alimentation yo xamné day nek ci bir am ay nour ay farñant yi nga xamné day and ak ñam bi su boba lolu mën na soppi saw gi ba danaka du sorek saw mak non yépp néna su boba nak mom dañ koy rahas rahas go xamné amun ci wuté manam borom xam xam yépp déppone ci xalé bu démé ba commencé lek ñam bu sawé ci ab barab luñu wara raxas la munawala alla sababu ar-rukhsa fil iktifa'i bi nadhihi wulu'un nas bi hamlihi al-mufdi ila kasrati bawlihi alayhim bo gisé ñu rukhsal leen manam ñu defal leen ben ñu oyofal leen defal leen ben rukhsa fi ñi wiss sawub xalé ngir bëri bu nit ñi bëri diko fop nga xamantene xalé amna ag bu muy tollu danaka ñukoy fop dina bari lool te su boba tamit momit lu muy tour ndox seen kaw day bari lool nga xamne suppi jamono yi nga xamne lu xetok suñu cous yi nga xamne xewna ci jamono yi bari wuton su boba nak nit ki mënu sayu ko xalé sayu fa be xalé mu saw ko rek mu simiram dem ñu fi ndox raxas motax ñu defal leen ruksa ñukoy wiss mune wa masaqati ghasli thiyabihim fa khaffafa fihi zalika gis nga moy liñ doon wax legi ngir diis bi nga xamne dina diis saabu la xale sawé rek nga dem simmi so yere ñuk ko ci ndox saabu la sawé na simmi so yere ñuk ko ci ndox rawati na yow nga xamne yow yaay way juram wala yow nga xamne yaay ki koy faral di fi lu bari su boba lool day xawa diis lool ci yow motax ñi defal la rukhsa bobu non kon lool moy li nga xamne def nañ ko muy takhfif shariatu islam ya defal nako julit ñi muy takhfif ci ñom mu ñew di jangale li nga xamne mom lañuy wax al wadi neena wa huwa ma'un abyad sakhin yakhruj ba'da al bawl wa huwa najis min ghayr khilaf li nga xamne mom lañuy wax wadi ndox la ndox mu wex mo xamne mu xawa far la lele bu nit ki touré ndox ba not ci lay genn ndox momu nak sabe la ci lu amul ben wute qalat a'isatu radiyallahu anha wa amma al wadi fa innahu yakunu ba'da al bawl fa yasilu dhakarahu wa unsayahi wa yatawadda wa la yaghtasil dilena ci sun ya aisha radiyallahu anha di ummul mu'minin muné wadi ndox la mo xamné day genn ginaaw bu nit ki touré ndox doyna ko nak mu rahas ko manam mu rahas zakaram ak
ñaari unsaya yi muy ñaari mbuus yi nga xam dañoo sekk zakara bi mu raxas ko bu noppee mu jàpp wala yaxtasil te jarut muy sangu sangu farata rawahu al ibn al munzir wa an ibn abbas radiyallahu anhuma al mani wal wadi wal mazi jele na ci ibn abbas muy leral ci li nga xamne mom lañ wax al mani ak wadi ak mazi mune amal mani fa fihi al ghusl mune bude mani nak mom mom moy waral cangay cangaylu janaba manam cangaylu farata mune wa amal mazi wal wadi fa fihi ma isbaahu at-tahur mune bude nak li nga xamne mom lañ wax al mazi wal wadi nga xamne dina la ko leral ci kanam bu ci nek fan lay genné comme nim leralé al wadi nga xamne moy genné ci akbal bawl moy ci ba'dal bawl dina leral mani tamit ak mazi yeb mune bude mani mom moy waral nit ki sangu sangu farata waye bude mazi ak wadi nak neena ñom mom da ngay sumbastal laab gi manam da ngay raxas comme niko suñu ya ay sa jangale won sank da ngay xex raxas raxas gu jot gu matale bo noppé nga japp te du aajo wo ngay sangu rawahul asram wal bayhaqi munewa amal wadi wal mazi fa qala irsil zakaraka aw mazakiraka wa tawadda wudu'aka fi ssalat batay le leral muné budé li nga xamné mom lañuy wax wadi ak mazi neena sa bu génné ci yow na nga raxas fi nga xamné mom lañ doon wax sank muy so wessu sakara be liko wër nonu nga raxas ko bam set ban noppi nga japp njappal julli kon wadi moy ndox mi nga xamne dina genn ba'dal bawli legi mu ñew ci al mazi yele nañ ci imam ali radiyallahu anhu muné yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam mo wax ni sawub xale de xale bu goor des nako wicc ndox manam des na ci wicc ndox rek waye sawub xale bu jigen des na ci desnako rahas qala qatada wa hadha ma lam yatama fa in taima ghusila bawluhuma ki nga xamne mom lañ wax qatada rahimahullah radiyallahu anhu neena li nak bo gisee ñi wax ko fek ñom ñaar ñep tollo guñu fu ñuy lekke ñam waye buñ tolle fi nga xamne fa lañuy lekke ñam neena su boba dañuy rahas seeni saw ñom ñaar ñep bu takke ci ab yere wala ci ab sajaara wala ci lu mëna doon fo xamne julit bi da ci tok di jaamu yalla wala da koy sol mo xam bubbam la mo xam sajadam la kon liñ ci déggé dal moy xalé yi fék tollo guñ fu ñuy lékké ñam séni saw manes nako wiss waye buñ tollé fu ñuy lékké ñam nak su boba nga xamné sen saw mëna am ben transformation bi ci nekk su boba dañuy raxas séni saw bam set rawahu ahmad wa hadha lafzuhu imam ahmad mo solo hadith bi alfaz yi nga xamné mo ñew ci hadith bi ay alfazam la wa ashabu sunan illa an-nasa'i ak ñi nga xamne ñom ñu lañuy wax ashabu sunan leele nga deg ñu ne lañuy sihahu sitta wala sihahu tis'a ñi jublu ci bukhari muslim abi daud tirmidhi nasa'i ibn majah malik darimi ak ahmad radiyallahu anhum ajma'in ñom ñi ñoo genné hadith yi nga xamne mom lañ doon wax legi qala al hafiz fil fath imam al hafiz ibn hajar al asqalani wax na ci fathul bari ci sanad bo xamne isnadu sahih la summa inna nadha inma hadith bi tamit imam al hafiz indi nako ci fathul bari ci ni nga xamne non la ko abu qasada waxe ci ni nga xamne non la ko ali netale alayhi salam mune summa inna nadha inma yajzi ma dama sabi yaktasiru ala rida mune bo gisee nak ñu ne xale bi manam man nañu wiss ay sawam luñ ci jublu moy bu dé xalé bi mu ngi gattañ lu ci namp dongu manam tollogu fi nga xamné fa lay lékké comme ko mu ngi gattañ lu ci namp su boba koku bu touré ndox fenn ci barab manes na ko wiss amma iza akala tam ala jahati taghiya fa innahu yajibu al-ghusl bila khilaf bu démé nak ba commencé lékké ñam nga xamné ñam bi da ngay am alimentation yo xamné day nek ci bir am ay nur ay farñant yi nga xamné day and ak ñam bi su boba lolu mën na soppi saw bi ba danaka du so rek saw mag non yépp neena su boba nak mom dañ koy raxas raxas go xamne amuñ ci wuté manam borom xam xam yépp depp nañ ci xalé bu démé ba commencé lek ñam bu sawé ci ab barab luñu wara raxas la munawala alla sababu ruhsa fil iktifa'i bi nadhihi wulu'un nas bi hamlihi al mufdi ila kasrati bawlihi alayhim bo gisé ñu ruhsal len manam ñu defal len ben ñu oyofal len defal len ben ruhsa ci ñi wis sawub xalé ngir bari bu nit ñi bari diko fop nga xamantene xalé amna ag bu muy tollu danaka ñukoy fop dina bari lool te su boba tamit momit lu muy tour ndox seen kaw day bari lool nga xamne suuti jamono yi nga xamne lu xetok suñu kuus yi nga xamne xewna ci jamono yi bari wuton
su boba nak nit ki mënu sayu ko xalé sayu fa bay xalé mu saw ko rek mu simiram dem ñuk ci ndox rahas motax ñu defal leen rusta ñukoy wiss mune wa masaqati ghasli siyabihim fa khaffafa fihi zalika gis nga moy liñ dañ wax legi ngir dis li nga xamne dina dis sabu la xalé sawé rek nga dem simmi so yere ñuk ko ci ndox sabu la sawé na simmi so yere ñuk ko ci ndox rawati na yow nga xamne yow yaay way juram wala yow mi nga xamne yaay ki koy faral di té lu bari su boba lol day xawa gis lol ci yow motax ñi defal la ruksa bobu non hadith ali neena dama nekkon ko xamne dama beuri li nga xamne mom lañuy wax al mazi mu beuri lu muy genn ci man lol ma digal ben way na ma lajal yenente bi li makanati ibnihi mu lajal mako nak way du ko wax man la way mu laj ko ci mu lajal ko kom domam mu ne masalan mu dem ci yenente bi ne ko man de dama yor sama dom bo xamne limuy genné li nga am la moy mazi bari na lol légui nak mala don laaj lan la shariatul islamiyya wax am nañuy wax ni miqdat la digalon lolou ci benen hadith faqal tawadda wa fi zakarak yenentib daldi ko ne bo demé waxal sa dom joju na rahas li nga xamné moy zakaran bu noppé mu japp rawahul buhari wa ghayruhu ni ñew ci benen hadith moy hadith sahli ibn hunayf radiyallahu anhu qala كنت ألقى من المزي شدة وعناء وكنت أكسر منه الاغتسال كيغا خامل موم لا نيي واخ سهل ابن حنايف نانا دا ما نيكون كو خامل دا ما بري وون ليماي ساندي ليغا خامل موي مزي دا فا بري وون لوموي ген سي مان لول ген غو خاوا تار صاح نانا فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه واله وسلم ما دالي كاي جامبات نيو سي نانتي واخ كاي نانتي صلى الله عليه وسلم تيف كوكو فقال ينتي دالي ماي واخ انما جزيك من ذلك الوضوء sa bu gennete ci yow dina doy seuk seuk moy nga jappu moy kon du jar sangu moy lim don leral ba lim don leral sank ba tay moy sa bu gennete ci yow rek rahasal sa zakara te nga jappu munema dal dikoy laj fa qultu ya rasulullah fa kayfa bima yusibu thawbi minhu sude nak sama yere lal nako muné qala yakfika an ta'khudha kaffan min ma'in fa tandha bihi thawbaka haythu tara annahu qad asaba minhu neena dina la doy yonenti daal dikoy ne budé nak sa yéré manam sa yéré dafa tak li nga xamné mom lañu wax al maziyu mune dina la doy rek nga jël tenkup ndox manam ci solo xo ndox neena nga daal dikoy ci xep sa bo fi nga xamné haythu tara annahu qad asaba minhu ci fi nga xamné fofu la laal jarul ngay raxas sa yéré bi yépp waye nak fi nga xamné fofu la mazi bi laal fofu rek ngay daal di raxas bamu daal di set حديث رواه أبو داود وابن ماجه والترمذي وقال حديث حسن صحيح وفي الحديث محمد ابن إسحاق وانا حديث بحديث حسن لا صحيح لا وين الحديث بي نين كينغ كسنة بكينغ من أولي يوم محمد ابن إسحاق من يتي وهو ضعيف أم من يوم من ضعيف لا شيوم إذا عن إن لكونه مدلسا كنا بعها من راني أنا نقول كلينغ من أونك كونغ من مدلس لما نام تدلس ما نام كويل نتل شيء نينغ من يجس شوالو ilmu jarh wa ta'dil mune way lakinnahu huna sarraha bit tahdis fi nak mom leral na ndax hadith bi amna yuko jitu motax hadith bi kon du meuna da'if a 100% ndax amna yenen hadith yo xamna ay hadith sahih lañ yuko jitu way neena fi nak leral na ngir khabar bu reuy bu indi nit ni ak leral gi nga xamne leral nako fi mune rawahu al-asnam radiyallahu anhu bi lafdin ki nga xamne moy asram tamit indi wat na hadith bu melni ci benen bab kuntu alqa min almazi ana an fa ataytu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa zakartuhu lahu zalik fa qala yujzika mun amna benen alfaz benen lafz bi nga xamne asram moko riwaya mune fofu ki nga xamne mom lañuy wax sahli ibn hunayf lim wax moy kuntu alqa min almazi ana an fa ataytu an-nabiy dama nekkon ko xamne limay sandi limay genné ci mazi dafa bari lol ma daliko e jamar yentibi sallallahu alaihi wasallam faqal yujzika an ta'khudha hafnatan min ma'in fatarush bi yentine dina la doy rek nga jël sa tenkup ndox manam mo xam kopp la mo xam sa loxo la ci ndox nga wis ko ci lolu rek dina la doy walis ka ngay dem di sangu wala ngay budelal ni rebi tamit nga defé ko comme non walis ka ngay jël yere bi yef ne yang koy raxas ni ñew ci li nga xamne mom lañuy wax al maniy من ذهب بعض العلماء الى قول بنجاسته والظاهر انه طاهر من ماني نك لن سي بروم خام خامي نين ن صبلا واي لي فين موي ماني موم لو لات لا واي نك مغيب الخسف للمي ورال الغسل لولو نيول سي تيرب مانام مانيو دي جيمي ماني بي دين لاكو ليرال سي كانام دي جيمي ماني بي لنج جيبلو صبي واي
anam bi muy genné anam bobu moy waral manam di jëmmé mané bi moy waral sangu way anam bi muy genné anam bobu moy waral sangu walakin yustahab ghasluhu idha kana ratban wa farkuhu in kana yabisan mune man yi nak mom dafa wut ak ndox ye dafa wut ak xetu ndox ye neena mom soppu nañ ci li nga xamne moy man yi bu laale yere budé dafa toy ñu raxas ko budé wawna ci yere su boba mom ñu raxas ko ndax bu len faté man yi moy ndox mi nga xamne moy sof doomu adama motax borom xam xam yi am nañ ci wuté amna ci ño xamne sax amna ay quelques téré yiñ ci yiñ jottona def di léral man yi waye bo jangé téré fiqh yi mom dañ lay léralal ni manam nit ki tay bu seyone ak soxna mais bu man yi gennul le fait que rek maghibul khasafa amna moy ñaari awray jonjante nañ li war ci mom moy mu sangu sangu farata kon lolou dalay wone bi jëmmi man yi bi ci bopam lañu jup moy waral sangu gi waye anam bi nga xamne mo koy genné mom lañuy juplo moy waral sangu qalat aisha radhiyallahu anha ki nga xamne mom lañu wax aisha di ummul mu'minin mom mo wax li pour istid pour wone dalilu man yi budé dafa toy dañ ko wara ras wala budé dafa waw dañ ko wara xos mune lolou dalil bi ñu koy jëlé ci aisha radhiyallahu anha lan la sun ya aisha wax nena kuntu afruku almaniyya min sawbi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam idha kana yabisan nena nekona di khos maniy yenentib danna khos maniy bu takke ci yenentib sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bude dafa waw wa aghsiluhu idha kana ratban dina ko rahas sude dafa toy rawahu darul qutni wa abu awana wal bazzar ki nga xamne mom lañ wax darul qutni ak abu awana ak bazzar ñom ñoko solo wa an ibn abbas radiyallahu anhuma qala su'ila an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an al-mani yusibu as-sawb fa qala inna ma huwa bi manzilati al-mukhat wal busaq ki nga xamne moy ibn abbas dañ ko musa dafa musala yenenbi neena laaj na yenenbi laajef na yenenbi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci mani bi nga xamne tak na ci ab yere yenti dadi ne innama huwa bi manzilati al-mukhat wal busaq wa innama yakfika an tamsahu bi khirqatin mune mani mom bu laale yere atte moy atte ñandakit wala tuflit bu laal yere rek neena da ngay ut sa morsa rek nga fomp ko rawahu darul qutni wala nga ut benen bir mo xamne ne bu dul morsa nga ut leneen lo xamne mom nga koy fompe rawahu darul qutni wal bayhaqi wat tahawi wa hadith qad ikhtalifa fi raf'ihi wa waqfihi hadith bi nak wute nañ ci maham baam dañ ko wara raf'u ba ci raf'u ko wala ci waqfu ko lolou mom muhaddisuna yi lañ koy bayil insha Allah ni ñew ci li nga xamne moy bawlun wa rawsun ma la yu'kalu lahmuhu saw wala nefre li nga xamne yapam daga daganu sa lek mune wahuma najisani saw wala nefre li nga xamne yapam ken duko lek mo xam bam hu la mo xam bam suf la gi mel nonu nga xamne sen yap shariatu islamiyya dafa aramal ñi lek ko neena yoyu seni saw ak seni nefre sabela li hadith ibn mas'ud ngir hadith ibn mas'ud radiyallahu anhu qala أتى النبي صلى الله عليه وسلم الغائط فأمرني أن آتيه بثلاثة أحجار نينا ما كان انت بنيو نكون فجب آجو دكالكو موهمنا اندئناكو اندل نيت خير رحمنا خير رنكو يخانجو ونام تنكو يلابلو من فوجدت حجرين والتمست الثالث فلم أجده فأخذت روسة فأتيته بها neena ma am ñaari xeer ma wër ñettel xeer bi gisuma ko ma daal di koy indi rawsa manam ben nefre neena fa akhadha al-hajarayn wa alqa ar-rawsa neena mu daal di jël ñaari xeer yi mu sandi li nga xamne mom lañuy wax rawsa muy nefre bi wa qala hadha rijsun mune li sabela kon li tamit dalil la ci rawsu ma la yuqallahumuhu najisun rawahu al-bukhari wa ibn majah wa ibn khuzaim wa zada fi riwayatin innaha riksun innaha rawsatu himarin innaha riksun ar-riks an-najis benen riwaya dafa ne yenenti dafa ne innaha riksun wahul innaha najisun dafa ne innaha riksun way riksun nak moy najisun batay mune ndax lan innaha rawsatu himar nefer mbam la won mune waye nak wayu fa an yasirin minhu desna jegele lu tuti ci mom
manam bu den nekul nefre lu bere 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 bu la lalé def na la ko djegal lan motax mune lima shaqqati ihtirazi anhu ngir tar ak bisuwayu mun ko moytu manam moytu ko dina jafé lol rawati na ñinga xamna ñoy dëkke ci badiya bi ñinga xamna ñoy dëkk ak mbam yeek fas yeek yi mel non ñoñu pour ñu moytu ay nefere mbam ak ay fas dina jafé lol mune qala walid ibn muslim qultu li awza'i fa abwalud dawab mimma la yu'kal lahmuhu kal ba'li wal himari wal faras فقال قد كانوا يبتلون بذلك في مغازيهم فلا يغسلونه من جسد او ثوب كيغا خامني موي وليد ابن مسلم نانا لاجنا اوزاي تي ليغا خامني موي ابوال الدواب تي صبوب داب ييغا خامني ما لا يؤكل لحمه صبوب داب ليغا خامني كين دو ليك يابوم لو ملني البال والهمار لو ملني اي بركيل اك اي مبام اك اي فاس مني awza'i dadi may tontu qad kanu yubtaluna bidhalika fi mawazihim fala yaghsilunahu min jasadin aw thawbin neena xara yi nga xamne jullit ñi dan lañ ko def dan nañ leen ci nattu manam dan nañ nit ki lele mu daanu wala mu tok fi nga xamne ne fere mbama fa nek wala fas neena ses ju fala yaghsilunahu min jasadin aw thawbin duñ ko raxas mo xam dafa laal seen yaram wala dafa laal seen yere munewa amma bawlu wa rawsu ma yuqalu lahmuhu ndem nak sawu wala ne fa rap li nga xamne yapam dagan na lek lu melni ay xar ak ay bey ak ay gilen neena faqad zahara ila qawli bi taharatihi malik wa ahmad wa jama'atun min ash-shafi'iyya neena ki nga xamne moy imam malik ak imam ahmad ak mbolo ci ñi nga xamne ñone ci mal abu shafi'iyya ñam wax nañu lolu lab la qala ibn taymiyya mo wax ni lam yasab ahad min as-sahaba ila qawli bi najasatihi bal qawli bi najasatihi qawlun muhdathun la salafa lahu min as-sahaba ibn taymiyya neena amul ben sahaba bu saxal ni nefere li dagana lek mo xam ay xar la ay bey la ay gilem la neena amul ben sahaba bu saxal ni lolu sobe la neena ñi nga xamne ñoo wax neena amul ben sahaba bo xamne saxal ni lolu sobe la neena ñi nga xamne ñoo wax ni lolu sobe la neena wax joju wax ci sosu la amul asl bo xamne wala sanad bo xamne deñ ko jele ci sahaba yi ñi saxal ni lolu sobe la legui mu kontiné ni indi fi ben hadith bi nga xamné Anas moko solo qala Anas radiyallahu anhu qadima unas min uklin aw urayna fajtawu al madina fa amarahum an nabiy sallallahu alayhi wa sallam néna dafa am mbolo yi doom adama ay nit yo xamné dañu baye ko won ci uklin ak urayna ñaari giir la won qabilatani metitu bir mo len dalon ittawu asabahum al jawab wa maradu da'il badn idha tatawal metitu bir bu yag lol mo len dalon ni daal ñew ci yentib sallallahu alaihi wa sallam yentib digal len samarum nabi sallallahu alaihi wa sallam bi laqahin wa an yasrabu min abwaliha wa albaniha laqah jamhu luqha bi kasrin fa sukun hiya an naqatu zatu laban laqah moy gilem go xamne gilem guy doga ki la bu am soow mu bare bare manam gilem buy doga am dom te taxuko yag non yeb neena bañ ñëwé ak seen biir yi metti yoy yëneenti bi digël leen ni jël benn gilem di naan ci soowam di naan ci sawam loolu benn médecine la bo xamné yëneenti bi leen ko tektaloon ñi fajo ko rawahu ahmad wa shaykhan dalla hadhal hadith ala taharati bawlil ibil neena hadith bi nak moy leral moy dalil di wone ni sabab gilem lu laap la te gilem yapam lu dagana lek la neena ghayra min ma'kulil lahmi yuqasu alayhi qala ibn al munzir mune lenen luddul li tamit dess na ci def qiyas luddul gilem mo am nañ ci nasu tarikh buy wane ni sawam lu lab la ndax bu labut won inti du digal ñoo ñu fajo ko mune ibn al munzir neena wa man za'ama anna hadha khasun bi ulaika al aqwam lam yusid idh al khasa'is la tasbut illa bid dalil ibn al munzir neena kep ku yaakar ne nak li yenenti bu wax khasala won ci mbolo mom rek neena su boba da ngay joom ndax li waral mbir nek khas ci nit ki neena izil khasa'is la tasbut illa bid dalil nanam khas nit ki ñu khasal ko dara mom kessu mor ko def lolu muntasakh muntawir mukk lu dul ci dalil bo xamne day bawo ci yalla yenenbi sallallahu alayhi wa sallam lu dul dalil bu bawo ci yalla subhanahu wa ta'ala yenenbi lolu rek moy wone ni li khas la yenenbi mo ne li khas la ci ni wa fi dalil ahli al-ilm bi ab'ar al-ghanam fi aswaqihim wa isti'mal al-abwab al-ibil fi awdiyatin qadiman wa hadithan min ghayri nakirin dalil ala taharatiha neena ñinga xamne ñoo doon jaay ne fere yek engrais yek yi xetok yoyu
ci marché yi ci borom xam xam yi baye buñ ko baye won di jaay ci seen marché yi du ciagne dafa nek sobe de dedet wala ci seen keri du ciagne ni sobe la waye lolu lu jitu la manam lu jitu sa shariatul islamiyya la e civilisation sax mën nako bañ motax nekut ñooñu borom xam xam yoy gisun ñukoy def rek ñu nekkat day tektal ni kon sobe la dedet ndax gis nga hadith bi ni ki nga xamne moy yenenbi sallallahu alaihi wasallam digal na ñi nga xamne ñoy banu uklin ak urayna ñi jëfëndiko ko neena min ghayri nakirin dalil ala taharatiha manam def biñ ko don def manam baye biñ ko baye won di jaay ci seen marché wala diko denc ci seen keri du ciagne ni dañoo inkar dalil manam dañoo inkar tahara gi dedet waye dañ ko don def rek ngir mo xam ño xam lan lañ ci djiblu won wala mo xam civilisation moko la lon wala lenen قال السوكاني الظاهر طهارة الأبوال والأزبال من كل الحيوان يؤكل لحمه سوكاني نانا ليغا خامني موي سابوب ليغا خامني تي باي ماي سابوب باي ماي ليغا خامني سين ياپلو داغانا ليك لا نانا لولو لاب لا تمسكان بالاصل جسنا جاب سي سفانغا مانا موي ياپ بي اك ساوي فاموي بايوكو فاموي باييكو ماي ساوي موغي باييكو سي لو خامني لو dagana lek yapam la te gisunu ben nas buy woneni sobe la kon ñun mënu ko sobe muné tamassukan bil asli wastishaban lil barat al asliya wan najasatu hukmu shar'iyyin naqilan anil hukm alladhi yaqtadihi asl galu lab la famuy baye ko lu lab la amna nak ño xamne dañuy wax ni saw yi dafa takaliko ak ci fi nga xamne fofu lay baye ko motax ñu sobel ko neena way nak lolou taxut mu nek sobe ndax lay tax mu nek sobe rek fokk ñu am ci ndax neena war na jaasatu hukmu shar'iyyin shari'a rek moy mëna sobel mbir ne li sobe la muy nas bu baye ko ci yalla ak yenente bi wala nas bu baye ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moy tax mu saxal ne li sobe la ñu nangul ni li sobe la waye buñ amul nas bu baye ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wala bu baye ko ci yalla mu ñu saxal ni li sobe la ak civilisation bu ko mëna lal ak xam xamu science bu ko mëna lal legi nak yi nga xamne ñom lañuy wax ni ñom ñay saxal ni sobe la ñoñu duñu wax fala yakbal qawlu muta'iha illa bi dalilin ñoñu duñu nangu seen wax mukk ndere dañu indi dalil bu wër yaslahu lin naqli anhuma dalil bu yewenal lañu tokal ci sabab ñaari mbir yi ni buñu mënul am dalil ci lolu duñ ko nangu te ñi diko wax nak walam najid lil qa'ilin bin najasati dalilan li zalik ñun amaluñu len ben dalil ñoomit amuñu ben dalil amuñu ben dalil ci li nga xamne mom lañuy wax ni sabe la dalil biñ andal moy nekut sabe lu lab la ci ahadith yi nga xamne mom lañ jotta wax ci kaw nonu jot nako leral legi ñu xamna ñemal fofu dars bi bala mo gudd ba samedi bi di ñew inshallah ñu jall ci li nga xamne mom lañ wax al jalala ak nan la ko shariatul islam gisé shariatul islam yi gisé ak al khamr ak al kalb ak tathirul badan demet ba fi dars bi wara yamat inshallah in uridu illa al islam ma sata'at wa ma tawfiqi illa billah wassalamu alaykum wa rahmatullah